la ñuy wax ci sëriñ Babacar Mansour ci ni mu gisee njaboot. xam nga loolu fan la ko doon ne ci turandoom Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu baayam sopp ko di rakkam di Cheikh El Hadji Mansour ne ko sama doom ji yow laa ko tudde loolu jur cofeel gu rëy yokk ci la cofeel gi yàlla defoon seen diggante comme ni ko bàyyi sëñ Babacar defe ci képp ku mu bokkal Cheikh El Hadji Malick tudde na la doomam teral na la te Cheikh Seydi Aboubacar Sy dafa nekk ci biir kër gi fii wala feneen la xëy na Louga la wóoruma na ma yàlla baal dégg xale buy jooy yi metti lool mu ni waaw kookuy jooy kan la ñu ne ko soxna Maguette Sarr xam ngeen kuy soxna Maguette Sarram mooy liir ba doon jooy te moo dem ba màgg ba barkeel di doomu maam Abdara Wele Abdourahmane Wele mu maam Alfama Yoro Wele ak soxna yaayam di soxna déedéet Maguette Sarr mooy doomu maam Malick Sarr waaw maam Malick Sarr bàyyu sëñ Muniru Sarr ak sëñ Maodo Sarr ak sëñ Mbay Sarr yaayam fa tabarakallahu di soxna Fatsi ndax soxna Fatsi 1916 la wuy ji boromam te mooy taw maam Roqay Ndiaye ak maam Alxaaji Malick loolu sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ma ko wax ca Maroc ci koor gu ñu fa demee woon léegi nag Maguette Sarr moomu bi mu màggee la ko bàyyi sëñ Babacar dénk maam Abdara Wele bàyyu Ëmat Si Wele ak Zeynabu Wele ak Ndey Wele ak Seydou Wele waaye ba muy jooy ca ba mu nekkee xale bàyyi sëñ Babacar ñu ne ko Maguette mooy jooy dafa ni ñu ne ko ban Maguette mu ni ban Maguette ñu ne ko bu soxna Farsi bu Cheikh El Hadji Malick mu ni kon nañ ko nax ba mu noppi wala man Babacar si ma génn kër gi xajow ma dégg surtout Cheikh El Hadji Malick rawatina muy lii di jooy te kenn naxu ko kenn seetul lu ko metti mbokk yi Cheikh El Hadji loolu waa UNICEF xamaguñu woon loolu UNICEF bii di woote affaire défendre le droit des enfants Cheikh El Khalifa jiitu na leen ci loolu waaw te loolu yëpp mi ngi ko jëlee ci ndàmbu lislaam ndàmbu alquranul karim laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wegul mag ña muy dundandool bokkul ci ñun jullit ñi waaye ku yërmul gone gu ndaw tam bokkul ci ñun sëñ